يجدد diine yi maa yujaddidu sunni ahmadu loolu lañ doon waxtaane leeraloon nañ ci kon leeraloon nañ définition bi lan mooy tajdiid waxoon nañ ko junjoon nañ tàmbale woon tamit ci élément yi nga xam ne bu jëlee sëñ bi gis nañ yeesal yamu ja def kon bi nga xam ne noonu moo koo xam ne day ñëw yees tajdiid pour yeesal diine l'islam téeméeri kon boo xoolee liñ doon jàng léegi diggante boobu ab yonent amut loolu moo tax soxna Jaara boo kër sëñ Mor Anta Sali bam defee listixaar dane maa kaana Muhammad rasulallahi wa xaataman nabiyyin maanaam wane ne yonent bi mooy rasul mooy nabi bi nga xam ne mooy mujj ci envoyé yi ak prophète moom moo ci mujj mooy yàlla jéen nee ñu soxna Jaara daal ne budul woon ak aaya bi damay wax ne kon dinaa fi yonent am kon loolu day alquran après gën a rey may Abubakar am na jox saymatul kazzab lamatul bi isja wa shabbaha bi qur'ani yi musalama daa woote woon ne yonent la Bakar dem xeexe ak moom ko yoon ak loolu mooy ak l'islam kon moom mujj ci yonent amul léegi nag waaye yàlla am na leneen li dafa changé méthode te yonent bi neewoon na al ulamaau warasatul anbiya neewoon na boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam ñooñu ñoo remplacé yonent yi waaye ci biir ñooñu tamit am ci ñu yàlla tànn mooy ñi ñu tuddee awliyaaw yi wàlli yi ci biir wàlli yi am ci ñoo xam ne dañuy am garaat bu ñuy wax mujaddid mooy rénovateur mooy koo xam ne dafa ñëw pour dina ko day mujaddid la koo xam ne wane na ne ci mujaddid yooyu ba jëkk imam donc kon loolu moo tax bu ñëwee rek la yonent yi daan def ñu def kéemaan yi yonent yi daan am tamit dañ koy am waaye différence bi mooy li ma ci waxoon léegi ab yonent force am kéemaan nitug yàlla nag mën na ko bañ a am nitug yàlla kéemaan sax te du ko xam mën naa am ay kéemaan te du ko xam waaye circonstance rek lay xamee ne kéemaan gi sëñ Tuubaa bi mu ci géej am na ko
pouvoir bi kon loolu yajuuzu lil karaamatil wali lépp lu ak yu mën ko def waaye nan lay tudd waaye nag benn ak force la war a man kii nag seen askan boo ñoom ñëpp tamit bu ñuy ñëw dafa am benn crise bu ñuy fekk ndax yonent yi ñoom ñëpp ku ñëw dafa am crise booy fekk sa askan ko def nga bëgg a lijjanti crise boobu te par exemple boo jëlee yonent bu ñuy wax yonent yàlla Chouaïb dafa ñëwoon fekk commerçant yi di def ay jafe-jafe ay di def ay clients yu bare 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 loo xam ne moo xewoon ci marché bi daal ci wàllu commerce ci wàllu ndax nit ñi ak xeet yu mel noonu mu ñëw pour tegaat leen ci yoon boo jëlee ku mel ne nooxin dafa fekkoon aw as ñu daan jaamu lu dul yàlla daan jaamu ay xërëm kenn ku ci nekk léegi nag même boo seen wax ne li yonent yi benn diina lay am naka jekk aadama ba ci yonent bi ñëpp benn diine bi mooy lislaam ki léegi nag kenn ku nekk ak na nga koy woowee rek waaye diine ji moom leer na la toujours yàlla yabal kenn waaye continuité la loolu mooy tax nag ku ñëw kenn koo ci weddi rek loolu jul ñëpp boo leen doo gëm ne nag gaa yu baax yooyu mooy ñëwee mu jaddit yooyu nag chaque siècle ñi ñëw dina yabal ci téeméeri ak koo xam ne day ñëw diine l'islam bi ba tey it sëñ Tuubaa bokk na ci li ñaan yàlla ko mu jaddit yooyu saa su ci nekk nañuy bokk ci ñaan ga bu ñaan léegi nag loolu kon loolu dañu bokk amoon na diine amoon ay gaa yu baax amoon na nit yàlla yàgg na fi am boo xoolee El Hadj Omar Foutiyou nit ñu baax ñel Thierno Souleymane Baal Abdul Xaadir Kan Ahmadou Cheikhou bari na yàgg na Sénégal yàgg naa am ay nit yàlla léegi nag waaye li ci wuute mooy li ko yonente bi jox ne ko ci tarbiyeen ñi nga àndal mooy alhimmatul aaliya googu ñu wax mooy mooy nga xam fondé mooy doctrine yam yow nga bëgg man ne ma ko waxe woon keroog nit ñi daan nañ baax yori werd daan nañ ci waaye nag amoon na limite yu ñam nga koy topp yow diiru li nga koy topp doo def lu xam ne li bëgg nga ko yàlla su boobaa ñëwal di def nga xam ne sëñ bi moom àjjana ak sawara yooyu sax daf ko dépassé boo ko toppee loolu lijjanti àjjana ak sawara loolu ñuy wax ne ba ko nit ñi sonalee daa mujj sax rëdd aw rëdd ne ko jéggi ko ne boo jéggi rëdd bi ko nekk ndax booba nit ñi ko sonaloon di dal ci kawam di kii ba mujj son daa def aw rëdd daal ne ko jéggi ko ne rek sawara nga jëm nee na Cheikh Ibra Fall daal ñu jéggi ko ñu laaj ko ñu ne ko sëñ bi nee na sëñ bi nag xanaa déggoo li ma wax ci kii mu ne ko akay dégg naa ko waaye man àjjana ak sawara dama tax a jóg yow yaa ma tax a jóg yow kes donc kon nga xam ne ñoom yàlla waaye nit ki day egg foo xam ne yitte nekk sax ay bëgg aj du lijjanti loolu moom yàlla mu ba tey am dana ko àdduna benn bañat maanaam bul fi yaakaar
lu gën a topp gi ma topp soxna kon yow ginnaaw da nga ne woon bara di ngay topp sëñ bi lan moo tax nga am yi nga ak mbooloo mi nee na Cheikh Ibra ne ko dafa misaal rek boo duy ab bërigo boo ko duyee ba mu fees noonu la ñi jëbloo ni Cheikh Ibra Sarr Abdourahmane Lo bokk na ci ñi gën a yéeme bokk na ci ñi gën a ñàkk a siiw kenn xamu ko am na ku ñëw ci sëñ bi ne ko sëñ Ndaam de soo ko defalee la nekk kër diw ak diw tudd kilifa yu mag ci yoon wi ndax sëñ Ndaam day koo xam ne moom jàng alxuraan ak jàngale ko kese moo nekkoon liggéeyam li ko sëñ Touba digal kese mooy mbiram sëñ Touba jugee na Gabon ñëw Daaru Salaam nga xam ne diggante Daaru Salaam ak Ndaam matul sax 3 kilomètres sëñ Ndaam leneen digal fekkaatu ko sëñ Saliou mi dana xam ak coow li bari lool sëñ Ndaam de boo ko defaloon lu nekk kër diwal sëñ Ndaam jaay bari sëñ Abdourahmane loo jàng doom jàngal mooy jàngal maam jàngal sëñ Modou Mamoun mi taw maam Cheikh Anta jàngal sëñ Modou Rokhaya mi taw sëñ Modou Mamoun wax ne ah man de maa ngi soog a xam ne mag laa ndax xale bi maa jàngal baay jàngal ma li muy dund lim doon dundee dem na ba doon ba ñaar am na da ci daan ci ngir dundam xam ne day mel ne rek kuñ jox kàttan la donc ak yu bare bare yoo xam ne ni ko sëñ Touba wóolu woon daal wut néew na nga gis ko kenn buñ ko wóoloo te bu dee en matière de matériel ci am doon alal ay taal moo tax boo sëñ Daam boo ko defaloon li te ko loolu de dana xam les yàllaale yàlla la ñuy wut lañuy sàkku ci sëñ am nga ne sëñ xam yow ñu man ngeewoon àdduna bañ fi soxla wuñ fi dara am xëy na loolu tamit tolluwaay la kenn fa nga toll rek kon ñoom yàlla lañ ko toppee woon yàlla lañ toppee woon mooy mooy yitte ju kaw moo nekkoon kon ba taj biir gi rek ñu ci tudd xam expliqué mooy téere yi am njëriñ ñaari bayit li tax mu jafe mooy téere yi xam ne
seen seen contexte jamono ak seen saadaati ujaddidu naas pour la julli ñi loolu moo tax mu bindee si xam yi sama xam ne kii bindee parce que nga xam yaa bokk ci ab ndax bu waxtu ji maanaam ab mu wax am jot dugg ci donc comme noonu lay formé donc moom buy jël téere la ca ñàkk la nga ca soxla mu jël la ko ci benn téere way mu yomb a comprendre bi joxe ba pare yëpp tënku ko mooy tasawul si xaar subaan ñu bari xam nañ ko mu jël ko tuddee ko jawharu nafis ko poésie def ko ay poème gàttal ko ba noppi léeg-léeg sokk ci amul ci original ba donc tam yooyu yëpp tamit ci xeeti yaasalam téere joxe woon ci baaxaan jóg wala ñu mel noonu donc kon tarbiya gi day wuute comme misaal bi ma joxe woon rek noonu lay amaatee loolu mooy li ne ko dama lay laaj lu ko ci jàmm yàlla yi moo gën ci jaamu mu ne ko li gën a nekk yi noonu la ko yonente bi waxee dane ko kenn ku nekk danga koy yar ci kiyam rek ci selon moom kiyam li muy soxla rek ndax nit ñi bokkuñu seeni organisme bokkul seen humeur seen dara bokkul donc kenn ku ci nekk ak façon tarbiya suñ biir noonu la daan def am ñoo xam ne da leen di yettuloo ay garab am ñoo xam ne dañuy doon ay ceddo yoo xam ne amaana nit ñu rëy lañ ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen xam nañ seeni maam xam nañ seen cosaan yàgg doon ay buur ñu jox la pot wala nel demal yalwaane ku mel ne mbaaxaan jóg ñu di ko womat loo fas sëñ bi def loo nag fekk booba womat loo fas bi sax la ca kii mooy maanaam li ñuy tuddee doomi baadoo la maanaam ka yëg ci kaw fas wa am na sax ku ko wax bi sëñ bi defee mën a yaa xam nit ñi defaree nit ndax doomi baadoo la ci kaw doomi buur di ko womat mbaaxaan yor fas wi di womat ko rek mooy defar sax ba nekk nit ki bu rëy dañee ci moom rek daanaka am moom bu dee ci yow rek misaale woon ci weesu loolu lépp ci ay xeeti tarbiya la woon boo xam ne kenn ku ci nekk la yàlloo ak yow rek mu di la ca tarbiya beneen biit mooy dalay defar ba maanaam Masi Muudu Mustafa sunu baay Ceerno daf ñoo yar bañ ne ar daf ñoo jàngal bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër yar loolu dal yëfi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa mooy loolu maanaam ñii da leen yar bañ fees dal doon ay nit yàlla waaye duñu wane dara ci seen bopp duñu wane dara maanaam resti goo xam ne saa su nekk rek dañ lay wan ne ñun ñoo fi gën a suufe ñun ñoo fi gën a bon te fekk nañ amaana sax lii dox
ñoom la ko yàlla jox am na ko toogoon ci kanamam ne ko bu dul woon yow de dinaa damu ci ne ko ndamu ci lan ne ko ci xam-xam ci bi ne ko ñun de li ñu xam ak li ñu xam nii waaye jëfe yëpp ak tuuti lool nee na ñu toogaat ab diir sëñ bi daal di génnee ab téere di ko xool nee na bi mu ko génnee téere nee na ma daal di xaw a yooyet sama bët di xool téere bi daal ba xam nee na waaye xool xamul ci dara daal ne lu xaj xamul ci ngañ rek xaw ma ko ci téere léegi maanaam foofu sëñ bi kooku lim ko xamal lim ko doon kii rek mooy ak loo mën a xam ci àdduna ak lu mu bari nga war a wàcc sa bopp ak pouvoir boo mën a am ci yàlla soo ko wanee rek sun borom mën na laa nattu boo xam ne loola mën nga koo ñàkk kon foofu ak wàcc loolu bokk na ci lim daan tar bi bu njëkk xam ko ci sa xam ko ci sa comportement dafa amoon ndigal defal koo xam ne day jàng ne ar yow ba ne nër loolu ci tarbiya gi la bokk ci yeesal gi nga xam ne it def na ko ci bokk kon tamit loolu ma ci wax rek yeesalin la boo xam ne day jël besoin ba nga xam ne moom la moo ci ëpp solo mu indil ñu ko wallif mu ñuy indil yi nga xam ne amaluñ njariñ lu mel ne ndax léeg-léeg ci wàllu borom xam-xam yi maanaam seen ethnie sax wala kenn ku ci nekk ñàkk jubóo gi day feeñ ci seeni atte yu mel noonu nga xam ne ay problème yi arabe yàgg la ci wàllu askan ci mel noonu moom yoonam nekkul ci loolu day seet la ca am solo rek mu indil ñu ko ba noppi contextualiser ko ak sunu dundin ci noo xam ne danañ bu ñu ko waxee danañ ko comprendre ndax am na ñoo xam ne ndax ki nekk ca Xijaas fu mel ne Arabie Saoudite Yaman di bind misaale muy joxe mooy lam xam la nekk ca barabam loolu du bokk ne ku nekk Sénégal buy wax ak yow la misaale muy joxe donc kon loolu yëpp ci yoo xam ne ci defal nañu ci wàllu am na yoon ne wax naa ko beewee su jarut ma ko ci jaaral waaye tamit ci am solo ci yeesal googu yi taxut ma jàpp ne benn kii la woon daal benn lu ñu mas di tuumaal mooy xeetal benn tar bi moom kese ci njàng loolu tax na ñu nekkoon Sëñ Tuubaa dafa ñëw wan ginnaaw am njàng waaye loolu lu ko mën a weet di bari na doy na ci sëkk rek nga ne Sëñ Tuubaa mës ta dëkk fudul daara dundam gépp fu mu mës a dëkk rek daara la kon loolu day wane ne bàyyiwul jàng waaye dafa am njàng moom bàyyi njàngale moom bàyyi mi mu bàyyi mooy njàngale moo xam ne danga koy def ngir wut àdduna kese déedéet waaye dafa wax ne booy jàng dangaa war a am ñeenti objectif yoo xam ne moo war a tax ngay jàng ba ci njëkk mooy dangaa war a jàng maanaam objectif yi boo dee jàng objectif ba ci njëkk mooy nga wax xam li mu digle xam say farata xam say sunna loolu moo tax mu bindoon ab lettre jox daal ne taalibe yi képp ku ko aju ci man góor ak jigéen digal naa la nga dem xam lu ci say farata ak la nga war a xam ci di kon ne pilier objectif yi njëkk ci booy sàkku xam-xam mooy dañ ak réer deuxième képp koo xam ne dangaa am xam-xam kon nay ci sa xam-xam doo ko jox nit ñi bu ëllëgee suñu borom di nga ko layoo la ngaa jéggi siraat troisième mooy
objectif yi ci sàkku xam-xam mooy dundal xam-xam xam-xam moo war ko seetaan muy négligé ko négligé ba muy faatu waaye da nga ko war a dundal yaa waxulum mooy da ngaa war a dundalaat xam-xam saa su nekk li nit ñi war a xam ñu di ko xam di def ay découverte di génne ay xam-xam yu yees quatrième bi mooy li nga xam lépp nga di ko jëfe ndax xam-xam boo ko jàngee ba ne ar te jëfe woo ko amul njariñ kon li ngay jàng alquran dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy jàng ba ne ar ba robbi seenu njàng jëfewuñ ko mu ne ñi ngi mel na ay mbaam yu sëf ay téere amasalil ximaar yi amilu aswara day mel ne ay mbaam yu sëfi téere mbaam mu sëfi téere nag amalu ko njariñ waaw ok donc kon loolu moo léegi nag moom kon naka jëkk dafa daan soññee ci sàkku xam-xam daana wax ne nee na képp koo xam ne dafa dox seen diggante sàkku xam-xam da ngeen xam ne kooku mooy représentant iblis ci kaw suuf bokkul mu koy rek sax mu ne wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi ku leen tere sàkku xam-xam di leen wax ne yoonu murid du yoonu xam-xam bi nangam xam-xam bu te ne na ngeen xam ne kooku mi ngi leen di lor kooku mooy représentant iblis ci kaw suuf man la ko waxee kon loolu dañuy ma delluwaat ci li ma doon wax ci ni ñu tuumaale woon ci loolu la ko waral mooy yar ba rek waaye xam-xam bi moom naka jekk mi ngi fi kon yeesal gi mu yeesal taxut mu bàyyi njàngale mi yeesal gi mu yeesal tëj gi mu def taxutoon mu bàyyi jàngale mi waaye nag am na façon jàngale bu mu bàyyi am na façon jàngale bu mu bàyyi façon jàngale bi mu bàyyi mooy boobu ma la doon wax nga xam ne doo ci boole yitte ju kawe doo ko def ngir yàlla waaye ñi daan jàng pour am place wala dañ daan jàng pour rëy loo xeet yu mel noonu yëpp yi amoon yëpp rek yooyu la dàq daal di indi nag ne xam-xam danga koy sàkku ngir yàlla sàkku ko ngir jëriñ ci nit ñi sàkku ko ngir dañ ci réer sàkku ko ngir jëfe sa xam-xam nga xam ne dafa changé objectif yi jàngee moom la soppi waaye bàyyiwutoon jànge bi ndax ni ma ko waxee léegi rek mos ta dëkk fudul daal mas naa woo Ceerno sax ne ko Ceerno damaa bëgg nga raxasal nga sama der ndax yëpp dañ ne damaa faytaali jàng yi raxasal nga sama der Ceerno ne ko sa der dara lu ndax doomi soxna yëpp nee nañ damaa faytaali jàng yi mooy ma jëla boole mbooloo moo xam ne dama li ma leen xamal nga xamal leen ko su ko defee ñoom it nañ la topp ci li nga leen di jàngal ñu di ci góorgóorlu loolu buñ ko defee danañu dem ba ku amati lu la jaaxal bala nga jeeg rek dangaa dikk fii ci sama ñoon ci Tuuba su boobaa danañ xam ndax damaa faytaali jàng yi wala dama koo jëfal loolu mooñ ci teel waaye ma eggale ko rek léegi maam Cerno ne na mu nekk te la ko sëñ bi digal ñuy jàng ak boole ko dongaye di jàng ak ñoom di kii ba yàlla def daal xam naa ne ci sëñ bëgg bu ko amut it jege na ko bis sëñ bi woo ko di ko laaj ne ko noo def ak dongaye ak ñi ma la boole loon maam Cerno xamal ko ne yàlla def na ci tawfeex daal maam Cerno jàngalekat la woon di ko sëñ bi yeewet dafoo bàyyi yor daara ñu baree bari ci yoon murid moo leen jàngal moo jàngal sëñ Masamba sëñ Maxtaar Binta Lo sëñ Mor Buso ñu bare bari bi ko sëñ bi laajee nag donga yi ma la boole noo def ak ñoom Ceerno xamal ko ne donga yi ñu ngay góorgóorlu bu baax keroog la ko sëñ bi ne ko nag damaa bëgg tey jox laaw bind daal ne ko bindal ma foofu yaari wama maam Ceerno nee na mu bind wama daal di bindaat wama nee na sëñ bi ne ko wama ju njëkk ji mooy wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaam ma geneen wamaa ji mooy wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha mooy lépp luy dox ci kaw suuf rek yàlla moo gàddu sa wërsëg mu ne ko yaari wamaa yi nag benn bi sunu borom daf ñu ko gàll mooy loo xam ne obligation la ko beneen bi sunu borom daf ñu ko gàddul mooy loo xam ne yàlla moom moo ko warul ko ne ko man nag mag mu toll ne yàlla ba ma xamee ne daf ñoo gàddul lee lim ñu gàddul awma ci soxla maanaam mooy wërsëg weeg lekk geeg naan yo awma ci soxla waaye man li ma yitteel mooy rek lim ñu gàll mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa
nee na ma nekk ca wéet ca lool ba bis sama borom ne ma Ahmadu ana jaam ñi ma ne ko ah jaam ñi de ñoom mu ne ma nee na sama borom ne ma jaam ñi de ñoom ñi ngi fi ci li ma leen gàddul bàyyi fi li ma leen gàll maanaam daal lëcc la ci àdduna pour am àdduna ay jaamu yàlla ne ko waaye yow nag boobu gis naa ne yaa ngi ci li ma la gàll li ma la gàddul nga bàyyee ma ko ne ko waaye xam nga lan laa la fayee waaw mu ne ko jaam ñooñ ñëpp may naa la leen jaam ñoom ñëpp rek ne ko kon mayu suñ borom la ne ko jaam ñëpp rek may naa la leen ndax nekk gi nga nekk ci li nga xam ne moom laa la gàll bàyyi fi li nga xam ne moom laa la gàddul ba noppi def ca loo xam ne mooy li sëñ Muntaxa di wax rek naan sëñ bi moom malaaka yebu ko kenn boromam yebu ko waaye loolu am defal yàlla rek moom rek moo ko defal kon suñ dellu siwaatee kon ci yeesal bi ma doon wax ci wàllu xam-xam kon dañuy gis ne sëñ bi kon nu ma sa bàyyi xam-xam ak jàngale ndax kon téere bi yi mu bind yëpp du ko bind te Tasawudu Sixaar mi wax nañ ne bi mu koy bind fekk na mu jógee ci géej gi nga xam ne lépp lu mu doon am na ko te teew ci la ko bind ngir jàngale diine ak jàngale lislaam kon façon jàngeen la soppi waaye mos a bàyyi jàngale te it misaal mi mooy loolu ma wax fu dina am daara alxuraan dina am daara xam-xam ndax tamit ci wàllu jaxasoo politique yi ci wàllu politique loolu it lu amoon la homme politique yi ak homme religieux yi nag boobu daa jaxasoo yi daa def lu pour bëgg rek kilifa diina daganal ko naa ufawidu ahwaali liman ajazu an xale am si wane ne am na sax boo ko Lat Joor mas na ko convoqué bi ko Lat Joor convoqué mu bañ am bés mu tontu ka Lat Joor yónni woon sëñ Ahmadou Sall wala bàyyam nangam sax sëñ Adama Sall moom moo yóbbu woon la di kat ma jox ko gisee moom li taxoon mu bëggoon a gisee moom it mooy rek am fatwa bu ñu defoon ci Ahmadou Cheikh am jaam ñu ci jàppoon daganal jaam ñoom ay borom xam-xam daganal so boobu loolu lañ doon def da ngay jege buur bi lu buur def rek fexeel yow ba ñuy dagan ci lislaam am ñu fa jàpp ay jaam sëñ bi nag ne ñooñu kenn waru leen a jàpp jaam alal giñ fa jëlee kenn waru koo jëfandikoo ba bis menn mbokkum Lat Joor ku ñuy wax Birima Koddu Jóob ñëw jébbalu ci sëñ bi Birima Koddu jébbaloo sëñ bi ko lépp loo jëlee woon ca xareb Samba Sadio nanga ko dellu bi Birima defee lool nag xaw a offensé nag kilifay diine nekkoon ak buur yi léegi nag ci la Lat Joor ne kon na sëñ bi ñëw lii mu wax fu mu ko teg léegi loolu woon mooy sëñ bi dafa yëg ne moom boroom xam-xam ba bis nag mu insisté lool ku ñëw amal ko ne maanaam gis malaaka yëpp may rus naa gis may jëm ci kër boobu ba lettre ba àggee wax ma ne ko waxu leen man mii lay waxee laaj yi boo gis muy dem ci kër yi buur te ne Muhammad kilifa diine bu jëm ci buur mi ngi mel ne la jël ndax la jot demoon na ba xalaat sax songu sëñ daanaka xaale ko ci génn ne ko léegi la wala nga xalaat ñu def ko ci moom xaali ma jaxate ne ko téye jaan ji téye góob
maanaam booy bay ci tool yi ba gis ab jaañ ab jaañ mënoo ko nga kon nañ ko def noonu loolu rek moo la ci mucc ne ko ndax xam naa ne de ku jëflanteeg moom soo ko daanee di nga am ndam loo xam ne kenn du ko fàtte mukk waaye bu la daanee ba mukk ku ko daan moom di nga am ndam waaw waaye kum daane dootoo jóg ba mukk kon nag nañ ko loolu ak Lat Joor mujj bañ kon loolu ba bo xisa boobu pour mu jeex rek ñu daal jeexal ba yàlla def na nag mujj na gisante ak Lat Joor ci occasion boo xam ne sëñ bi daa nekkoon ci barab boo xam ne Lat Joor dafaa ñëwoon ànd ak Xaalima Jaxate Kala fekk ginnaaw làqu Maam Mor Anta Sali bi sëñ bi yëgee Xaalima ji xaali baayam la woon te yoon sa baay bu faatoo wala sa wayjur wu góor wala wu jigéen bu faatoo ay xaritam da nga leen di war da nga leen di war di toppatoo ak ay soppeem da nga war di wéyal relation mu ne comme Xaalima Jaxate mi ngi fi naa dem nuyu ji ko bi Lat Joor ñëwee daal di gis xaali xamal ko ne yaa ma tax a jóg bi mu waxee ba noppi Lat Joor xam na ne sëñ bi xam na li mu bëgg a wax daal xam na ne bëgg na ko wax ne taxaw maa jóg xaali ma tax a jóg dama la fay dégg ma ne war naa ñëw kat ziar la ndax nanga ak nanga léegi bi sëñ bi waxee nag ba kii xaali rafetlu sëñ bi bëgg a jóg dem Lat Joor daal ne Xaalima Jaxate dem bu ko bàyyi ba dem kii jéefe waxee ne ko xarit Samba Sadio de dañoo wax ne yow da ngaa araamal alal giñ fa jëlee woon ak jàmm ne ko te loolu lu war la ndax Ahmadou Seexu dafa woote woon ak yonent kon kooka lu dañ ko war a rey te alal amit dafay dagal bi mu waxee sëñ bi tontu ko ñëpp na teg sëñ bi daal ne Xaalima Jaxate ndax dangaa wax ngir ma tontu la xaali ne ko waaw loolu rek tax may wax kay sëñ bi ne ko ndax am naa ndigalul tontu la ne ko bu baax de sëñ Tuubaa ne ko Samba Sadio ay jullit lañ yoo xam ne si mu ne ko ndax Ahmadou Seexu mi nga wax ne da doon woote ak yonent loolu fu ngeen ko teg fan fa lan mooy seen preuve nee na moo ne ko waa Kajoor ñoo ko wax sëñ Tuubaa ne ko def waa Kajoor ñoom la doon xeexal ennemi nan la mën a témoigner parce que am noonu est-ce que mat na seede xaali ne teg waaye waa kat Ahmadou Seexu tamit wax nañ ko mu ne ko déet waa kat Ahmadou Seexu ñoom yëguñ ci daal dañoo jekki-jekki rek xare bi ñëw si seen kaw guerre bi dal seen kaw mu ne teg sëñ bi daal di laajee gal xaali ne nangam yooyu te la daal ci noppee ci moom nag te la xamee ne kii daal ku bëgg a noppalu see boo ko bàyyee ba fi rek kon ci wàllu googu ci yeesal gi ñu xam ne kon ci wàllu jaxasoog buur yi tamit loolu kon def na liggéey boobu man nga seet moo defee mooy lan mooy ko tubaab di waxee l'art de gérer la cité mooy fexe ba kenn ko réew mi yéen day am ay boor yu wuute nit ki boo ko defaree askan loolu mooy politique dañ xam ne gën a gaaw comme sëñ bi moom loolu moo nekkoon liggéeyam mooy da doon defar doomu aadama yi ci loolu la nekkoon kon au lieu de jaxasoo buur yeeg kii bi mel noonu moom dafa jàpp ne kilifa diine xëy na war ngaa maslaak niti nguur yi waaye nag waroo jaxasoo ñoom ba egg fenn fi kon loolu ci ay xeeti yeesal la ba noonu tamit ma ne sa cee tuddee ci wàllu yeesal boo xam ne philosophie maanaam ci monde spirituel ni nga xamee ne niñ xamee woon tasawuf bu njëkk nga xam ne soo doonee suuf yi da ngay àll ba doo am soxla ci nit ñi sëñ jàngal ñu ne dafa yeesal tasawuf man nga ko may suuf yi di jaamu yàlla waaye jarul na ngay def di tëju ji nekkal ci biir nit ñi di leen jariñ donc kon xam ne da ngay jaamu yàlla yow sa diggante ak yàlla waaye tamit di jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kon xam ne moom xoolee te ba ca kiyam yi mu bind da ko ci wax wasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin xasidaam dañuy eggale nit ki ci yàlla te du jar ngay
ndax bu fekkente ni bi da nga fas yéene jàmm yàlla yow loo soxla ci askan wi su boobaa bari na lu yàq loo xam ne da nga ci nekk responsable ndax amaana boo fi nekkoon dinañ am na ñoo xam ne soo fi nekkoon dégg leen mën a génn suuf gi mu woote mooy tasawuf boo xam ne da ngay nekkal yàlla ba jàmm waaye tam jàmm ci lu man mooy tax sa ñi dund àdduna yéwén di jaxasoo nit ñi tamit di leen laabire di leen jéem a gindi boobu xeetu tasawuf ci ay tajjiiram ci la bokk naka noonu tamit ba tey ci ak tajjiit ci yeesalam manees na cee wax noo xam ne xëy na société nit ñu ñuul baaxoo nañoo mel noonu mooy xeeb seen bopp mu conscientiser leen xamal leen ne xel moom xel la rek amul ku ñuul amul ku weex maanaam nga xam ne kon critique sociale boo xam ne dañ daan sacraliser der bu ñuul der bu weex nga xam ne dañuy jàpp ne ku weex rek moo man nangam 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 déedéet wala sax ñu sacraliser ñëwee su woon nga xam ne dañuy jàpp ne ah wolof loolu aaday wolof la mag ñu njëkk ña boo xoolee suñuy waxin noonu la mag ñu njëkk ña nang ñu naa te xam ne der bu ñuul intelligent teewul nga ma réaliser may sa yónni bu sawaat ci sa taw su alkami der bu ñuul taxut a manqué mooy kon da ngay gëm li nga doon sant yàlla ci nim la def te nga fas yéene nag réaliser lu am njariñ àdduna ak àllaaxir loolu bokk na ci lim ñu gëmloo ci yeesal yim def nag noonu te bu jàpp rek yàlla dafa yor ngëneelam jox ko ñu njëkk ñi bàyyi la def jàppal yow mujj bi man ngaa am loo xam ne ñu njëkk ña amuñ ko yow lépp rek mi ngi dépendre ci pas-pas mooy ba tey ci yeesal gi mu def la bokk mooy yow taalibe bi da ngaa war a gëm ba ñoom Cheikh Ibra Fall ak maam Thierno soo mën egg yow fexeel ñi nga maasal ñëpp maanaam xëy na am na mérite boo naan mooy loolu sëñ Saaliw doon naan si digle day mel ne seytaane day nekk ci mooy nga xam ne yow xëy na yàllaa leen baaxal yàllaa leen defal privilège waaye yow tamit mën ngaa am loo xam ne ñoom amuñ ko kon boo xoolee rek ci misaal lu simple la Sëñ Abdu Lahat bi muy yokk jumaay Tuubaa ji yaakaar naa 1,5 milliard la doon laaj 1,5 milliard tey jii sëñ Muntaxa mi fi nekk am projet 37 milliards kon loolu bu fekkoonte ne bii moom sëñ Muntaxa daa gëm ne mag ñi amoon kon du taxawal am na ci loo xam ne ñu raw nañu ci wax am na man ci raw bari na loo xam ne dinañ du amaamal wabali wala daf ko misaal ci day mel na rek ban nag ci lay soog a sotti taw bi mu jàpp mu ne na rek général bu ñu jàppal ne ñooy wis yi jaww rek xeeti tajjit la boo xam ne philosophique la ci diggante ñaari kii yooyu rek ci wàllu social boo xam ne xëy na ak sacraliser yenn yoo xam ne yu fi amoon la ak identité de l'être boobu ma doon wax nga xam ne nit ki daf lay delluwaat ci ca cosaan ba te gëm loola it ne man ngaa am li ñëpp am te sa der bu ñuul gi pour jàpp ne mën na laa xañ jàmm kon jàpp naa ne mën naa yem foofu feesu naa waxtu yu yàgg yàgg sax ba beneen yoon incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah ما شاء الله
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullah. Masyaallah.